asalaamaaleykum wa rahmatullah chers abonnés sama mbokk yi maa leen nuyu di leen ziar bu baax di leen wax ne maa ngi jégalu d'abord démb defuma woon vidéo ndax maa leen ko tàmm di leen koy defal chaque jour ma indi leen vidéo defal leen démb nag damaa ne woon ci yoon moo tax waaye maa ngi koy tuub bu baax tey gis naa message yi ñu ma yónnee yëpp di ko kaas maa ngi jégalu. tey nag di wax ne macha allah tey moom maa ngi waxtaan ak yéen waaye nag sama xol neexut ndax benn jigéen laa doon waxtaanal koo xam ne yaay la sœur la lépp la dégg nga muy dund lu naqadi nag dund lu metti woo ma téléphone di jooy si abonné yi la bokk xam naa ne ñàkkul ne mu may dégg woo ma téléphone lu mat 1 heure de temps waaye jooy tax na xaw ma sax lan lay wax. dégg nga ndax naqaru xol ak sëy nu mu méttee góor ñi nañ di yërëm jigéen ñi te comprendre leen takk jigéen sëy ak moom dégg nga ba ko abandonné ko juróog moom doom waroon na yor doom yi dem abandonné ko ak ay doomam dafa métti bari na façon yi nga xam ne mu ngi dal jigéen ñi bari na dëgg la nag góor ñi ñu ngi dal ay coono ndaxte bu ñu waxee fii dañuy wax fële waaye nag man kaa yi may daj yëpp jigéen ñi la wallahi chaque jour ak métit te man dama leen wax ne man du ma sëriñ man wax naa leen ko te dama leen koy feddi laa di leen ko wax si temps bi mu am ndax maa ngi si yeneen activité wax naa leen ko ne leen man lii def ma ko métier bu ñu amee suñ jot nag dina ñëw jox leen vidéo képp ku ñu yaakaar si dara suñ numéro yi ngi nii bu ñu wooyee dinañ seet naka lañ ci dimbalante ñu jaamu ci yàlla rek dégg nga ñi nga xam ne farata leen tax a jóg ñun xam ñu dinañ xam ñi nga xam ne leneen la leen tax a jóg tamit dinañ xam waaw waaye nag dimbalante ak jaamu yàlla yi mu ëpp loo mënti gis waaw man bu ko defee lépp loo xam ne mën naa ko rek wax dëgg neex yàlla si dimbalante ak yéen mooy côté defar diggante yi côté wërsëg côté lu mu kaaraange lu mu mënti doon daal incha allah naa si jëflante ak yéen jëflante boo xam ne kenn du si lor sa morom waaw ba keroog yàlla di leen defal li ngeen bëgg. tey nag si loolu laa bëgg fas yéene ñëw yéen bii nag si wàllu diggante la mais aaya bii mi ngeen gis muy war nazaxnaa maa fi sudurihim min xillin mais fii miim bi rek ngay yaatal miim bu nekk si maa fii ak miim bu nekk si min xillin bi dégg nga su ko defee loolu dañ koy bind si juróom-ñaari xobi poftan yi ngeen gis juróom-ñaar xobi poftan bu nekk dañ si bind war nazaxnaa maa fi sudurihim min xillin mais miim yi dañ koy yaatal léegi miim bu nekk da ngay bind sa tur si kaw ak turu keneen si suuf. bu dee sa jëkkër la wala sa jabar wala sa ki ngay bëgganteel ku mënti doon nga bind turam si suuf ak turu yaayam yi ñëpp seen turu yaay yi soo paree nag si juróom-ñaari xob yi boo ko bindee par da ngay mel ku koy def cornet comme cornet caaf yi ni ñu koy def cornet ko ba nga xam ne si ni xaw naa kii bu ko defee da nga ko def si pot de fleur wala nga ji ko fenn yaa xam daal foo ko mën a planter foo ko mën a ji nga ji ko mais nag da ngay gas kii bi ba mu xóot. bu ko defee da ngay jël kii bi nga dugal ko ba sa biir boo sa mënee jiital xorom pole nga jiital ko fa ba nga xamante ne kii bi day dugg ba si biir mais day des tuuti si kaw tuuti lay des si kaw noonu su ko defee nga bàyyi noonu dégg nga soo amee arrosé ko arrosé soo ko mënee def foo xam ne day tooy toujours tam baax na waaw loolu benn yoon bu baax la si boo xam ne def nañ ko defati ko di ko defal ay nit wala sax di ko digal ay nit ñu koy def ñuy gis résultat ngeen fas yéene def ko si lu neex yàlla te wax naa leen ko am na ñuy def ay secret ñeneen ñu ngi gis résultat ñeneen gis ñu résultat wax naa ne ku am sa sio bu tilim nga dem sa robinet ba di root sa sio bi moo tilim waaye ndox ma moom set na kon secret yi nii depuis suñu maam yi ba léegi moo fi ne kon nag yow bu fekkee da ngaa root sa ndox tilim xoolal sio bi nga fa teg sio bi moo tilim mais windee sio bi set moom ndox bi dina set kon fexe la ngeen jéem a setal seen yaram moom loolu laa leen di conseillé na seen yaram di set ndaxte alxuraan wala yenn yi nii du naka nu la neex rek lay jàppee dana jàpp nag mën ngaa def dara sa fàtte dem ba fàtte mu ñëw xëy un jour jàpp am na nag yoo xam ne maa ngi koy laayee biir ñi nga xam ne sama ay abonné la ñu ngi may woo di ma surtout ay jigéen am na ay góor ma jox leen ay mbir yoo xam ne dama leen koy jox noonu leen def leen ay tegtal yu ma leen di jox ñu def ko waaye du ma ko jox n'importe qui te itam fii am na ci ay mbir yoo xam ne garaaw na garaaw yoo xam ne du kii pour ñu joxe ko waaw waaye nag ñiy wax ak man ak ñiy jëflante ak man ñoom xam ne li may wax waaye maa ngi leen di ñaanal jàmm salaam rek di leen wax ne tey moom
xol bee desee neex tuuti rek ndax ki ma doon dégganteel tey moom moo xaw a yàq sama journée bi jigéen boobu waaw waaye maa ngi yem fi daal dina jox dig daje suba jàmm incha allah si yeneen vidéo xam naa fan yi moom ay secret nopp naa leen ko indi lu si bari